des ministres ñu ko doon amal niki démb lu ñeel wàllum ceeb diwlin suukar ak farine waaye itam njiitum réew mi daal di jël ay ndogal daal di dénk premier ministre ak ministre bi yore wàllum finance ak it budget ngir ak ki nga xam ne ni moo yore wàllum agriculture ngir ñu proposé ko laata fukki fan ak juróom ci mois de mai 2024 lu ñeel plan d'urgence jëm ci dundu gu cher gi ngir njëg gi mën a wàññeeku fii ci réewum Sénégal. mu cay woo itam association de consommateurs industriels yi ak opérateurs économiques yi ngir ñu mën a am njeexintal lu mucc ay ngir borom kër yi seen xel gën a dal loolu waral ba tax sax fête yi ñuy dëgmal rawatina tabaski bi ak it grand fête religieuse yi njiitum réew mi dénk na itam kile di premier ministre ngir ñu mën a waxtaane li nga xam ne ni moo nekk coût de loyer yi ak it vie chère bi. De faire le recensement des besoins en formation. tey jii nag dañoo ñëw fii ngir transformation produits forestiers yi lu ci mel ni màdd ak mango ak it laraket waaye itam it dita. tey jii nag visite bi Sédhiou lañ ko waroon defee waaye mënuñoo dem foofu ba pare di bàyyi Niassy waaye itam am na ay mbir yu am solo yoo xam ne nag war nañ ko mën a def fii nii ngir mën leen a tàllal loxo rek jàppale leen ci seeni liggéey ci lu soxal ci seenu formation lu ñeel wàllum équipement ak yeneen ngir ñu won leen suñu soutien bu baax a baax ci boole nag ak déglu ngir mën a recenser li nga xam ne ni moo nekk seenu liggéey ñu leen ko waxee rek ci formation wala sax équipement ngir ñu mën a am liggéey bu mucc ayib. De cette occasion pour rencontrer le regroupement des femmes de la commune de Niassia et le regroupement Nous sommes conscients que la coopération transfrontalière se fait à travers la sensibilisation des autorités locales. xam nañ ne coopération transfrontalière dañ koy def ci lu ñeel sensibiliser autorités locales yi kit population frontalière yi ci lu ñeel wàllum nécessité action yi tamit ci ay ndaje yu permanent yoo xam ne ni dina mën a tax ñu ci problème yi ñuy jànkonteel ni ngeen ko xamee yéen ñëpp case citoyenneté bi nga xam ne nii tey ku institué woon rek fii ak at yi ñu génn te tabax nañ ci nag lu toll ci 25 case nañ ci diggante frontière Mauritanie Sénégal frontière Guinée ak Guinée Bissau itam ci frontière Gambie bi waaye mbiru gaz bi nag dafay nekk trait d'union ci diggante communauté yi nga xam ne ni dañoo dëkk ci wëttu frontière yi nekk li nga xam ne ni dafay indi waxtaan maanaam rek conflit yi am ci diggante dëkk yi loo waral ba tax sax ñu ñëw fii ci Nganda implanté fi li nga xam ne ni moo nekk case des tout petits bi indi li nga xam ne ni moo nekk ratax bi am ci diggante population bi ak frontière bi waaye itam dina leen mën a accompagner ci lépp lu ñuy def dox ci li nga xam ne ni moo nekk citoyenneté ak bon voisinage ci dëkk bi ñu nekk tey wàllum administration ak locale indi itam li nga xam ne ni moo nekk coexistence pacifique ci lu ñeel frontière bi waaye lu jëm itam ci autorité étatique yi ngir rek lu jëm ci développement wu région bile ak li nga xam ne ni moo nekk jafe-jafe yi habitants yi di dund. comme ni ko sénégalais yu bari doon xaare moom mi fi nekk journaliste bu mag fii ci réewum Sénégal Pape Alé Niang nag daal dina uutu ki fi nekkoon di directeur RTS di Racine Talla moom nag daal dina ko remplacer ndiki démb gannaaw rek ba njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Faye jëlee bi leen ndogal ñoom sax ca conseil des ministres bi ñu doon amal démb ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril la daal di jël nag tabb kii di Pape Alé Niang mu nekk directeur général de la RTS moom mi nga xam ne ni sénégalais yi nii lañ ko doon annoncé moom mi la sax di Pape Alé Niang ñu gënoon ko xam ci journaliste bu mag daan xeexal nag njiitum réew yu bari fii ci réewum Sénégal mujj gi nag mu daal di am ay jafe-jafe ba tax rek caabi daal di ko féete ginnaaw moom Pape Alé Niang nag tey nag ki mu wuutu ñu gën koo xam ci place bu mu doon occupé depuis plusieurs années fële ca maison bu RTS boobu la décision sax gouvernement bi ñoo ko jël niki démb Pape Alé Niang jàmbaateem ak nangoo liggéeyam lu
bari nag mu ngi koy xaarandi fële ca maison bu RTS ndax rek liggéey bi am solo ak bu mucc ayib boo xam ne ni ñu ngi koy xaarandi bu baax a baax. ci ab fàttali rek maison RTS bi nga xam ne ni daanaka biñ ko inauguré ak léegi motul sax ay weer mu mel ni rek liggéey ba mu ngay tàmbali gannaaw ki fi wuutu di njiitum réew mi Macky Sall moom mi le sax ba laata muy dem fexe na lépp rek awale ci yoon ci wàllum salle du sport ba ci rek fi nga xam ne ni fa la journaliste yi mën a defee li nga xam ne nii moo nekk seen séance d'entraînement. Je puis aussi lui assurer qu'en dehors de ce ministère, nous ferons tous les efforts nécessaires pour que les composantes des forces armées, aux côtés des autres composantes des forces de défense et de sécurité, travaillent de façon mutualisée pour une prise en charge globale de la sécurité de notre pays. Parce que comme vous le savez, la sécurité ne peut pas être garantie si un seul maillon de la chaîne ne remplit pas le rôle. Nous travaillerons également à ce que cela soit renforcé. Parce que tous les pays ont une responsabilité individuelle à la sauvegarde de la paix et de la stabilité internationale.